bi duggu nañ ci bismillah ci bismillah rahman rahim genn ci ak alhamdulillah rabbil alamin wax deug yalla setu nañ fet bi neexna vraiment ñepp japp nañ ci parents yi parents yi ñepp japp nañ ci autorité yi wax deug yalla ñu sant ñepp di gëreum ñepp équipe pédagogique parents d'élèves autorité yi mairie idan ñepp japp nañ ci vraiment ñu ngi sant ñepp di gëreum ñepp dal contane nañ ci ñepp xalé yi ñu ngi leen di ñaanal yalla def leen ay mag def leen ay mag yu am ñam ñu dund bañ leen di paréné école bi ñu nan tay di fala jangé première édition bi ñom ñoo ubbi école bi tay ñom lañuy paréné école bi amin ñu féké ko ñun tamit amin amin ñu musique bi vraiment jamm lañ sékk salam wax dëgg yalla sañ sé rafet na xalé sañ sé nañ parrain ben parrain jël na engagement sañ sé leen ñi ball faal wax dëgg yalla yeneen parrain aussi ñom ñepp ku nekk ñew nga ak sa doolé xam nga défar nañ ñepp bam baax défar nañ ay barget défar yépp vraiment la fête a été très belle machallah nek nañ nan nañ wax deug yalla xalé yi contane nañ parents yi contane nañ jangale kat yi contane nañ merci ñu sant ñepp di gëreum ñepp yalla nañ ko fekke deureum yalla nañ fekke deureum merci beaucoup deureum yalla nañ ko fekke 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 deureum yalla ana ki koy jox ana borom kado fol set ti mo dal waw gorie kontan waw ki yo no se wa ko pa ko plus lan sa mi do mo ki la do si de la tan ko tu fa di ko to se dinga na ba ko ti na a di pro do si wa di ba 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 Jangan ke khali.